Nguna yay xamlé lén ci dogal lan moy nguna yay xamlé yenn ci dogal té mu tuddu horoscope nguna yoyu moy fukk ak ñaar ci ay nguna ci ay mbolo ci biddew ya nga xamantene dess na ci xamé déplacement naaj bi ci biir atmi wutal nañ biddew yoyu ay tour aki melokan yu len di jëmmal ak dendi mandargal ngunay yek ngunay jinqop ngunay gaynde ngunap jit ak yenen yu dul yi doxalin yey xibaare ci lu jëm ci walu horoscope mujjina di feñ ci journaux yi waye tamit ci programme télé yi waye tamit ci bërepp yi nga xamantene nit ñi dañ cey wéccu ci suuf nak ay titre ak yi wax yi nga xamantene mom da fay naxé waye dara du ci dëgg lu melni lan moy sa cër ci bës bi lan moy sa cër ci semaine bi xamal sa cër ak leneen ci ay wax yi nga xamantene da fay taru waye tamit lu amut ben deggine yuy dajalel doomu anama bi ay sik sak ci mbir yi nga xamantene mom mu ngi koy ndigandiko jeufandiko ay horoscope da fay xajliko ci ñaari xaj ben mu nek bokale bu mak lolu bu nekke doomu anama bi dafa gem ni biddew yoy ñoy tetale di woné mbir yene bu won ci kumba wala bok mu daldi deugal biddew yoy ci liñuy tetale wala bok mu daldi deugal ka nga xamantene mom da fay wax ci kumba jaarale ko ci biddew yoy ngir askanele li jëm ci xam xamu kumba ci keneen kudul yalla azza wajal dana nek lu haram dana nek tamit weddi yalla bu ndaw waye mën tamit yobé doomu adam ci weddi yalla bu mak kagn bu nekké koku di jëfëndiko ay horoscope nekkul di njott ni biddew yoyu ñom ñoy tétalé di woné mbir yi nga xamantene kumpul waye dafa fas ci biir xolam ni biddew yoyu ay sabab lañu si amuk mbir ya nga xamantene mom kumpul wala bok mu daldi jëfëndiko walu horoscope ngir wëtteliko wala bok ngir sakku xibaare ci mbir yi nga xamantene mom nit ñi ñu ngi koy negandiko.